wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci leen nekk, di leen dalal itam ci barab bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaanal Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom mu ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér. ñi leen di dalal ci jataay yu tedd yi nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma di dundale weeru tedd wi ci ndigalul sëriñ bi, muy ay jataay xam-xam yoo xam ne naka jekk moom lañ baaxoo dundale weer wi, waaye di ko defee ci barab bu tedd bii. jataay yi nag muy jataay yu fasantikoo ci lu aju ci sunu diine ak lu aju ci sunu dundin, donte sax ma ne laa wax ne ab jullit moom léppam diine la, waaye thème yi nga xam ne moom la ñu waxtaane fii noonu la seddalikoo. daa am thème yoo xam ne ay bind lay jëm ci wàllu diine, am thème yoo xam ne nag day làmboo wàllu diine ak wàllu dundinu àdduna. thème bi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey nag daa bokk ci thème yi nga xam ne ay bind la yu jëm ci suñu wàllu diine, muy lu am solo. mu jëm itam ci wàllu julli. xam ngeen ne julli dafa seddalikoo ñaari xaaj ci jullit bi: julli yi nga xam ne farata la ak julli yi nga xam ne du farata. julli yi nga xam ne du farata itam seddalikoo waat ay xaaj ci ay sunna yu fàttaliku ak yu xeemeen. loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey, muy julli yi nga xam ne ay sunna la yoo xam ne yu fàttaliku la ak yu ñu xeemeen, ñu di ko tuddee ar-rawaatib. mu doon yoo xam ne mooy mottali farata yi di dundal waxtu jullit bi. loolu mooy li nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey, muy thème bu am solo boo xam ne mooy suñu diine. xëy na ñu bari ci ñun am na luñ ci xam, waaye bu ci sëñ bi waxee ba noppi danañ ci gën a yeesaat, gën cee dolli bu baax, gën koo fonk. ki nga xam ne moom lañ ko fas yéene àndal nag muy sëriñ Mamor Mbàkke Xam Sa Diine. daanaka manis naa wax ne xaniyyun ani taarif la, maanaam jërtu xam ne, ndax manis naa wax ne jataay bii xam na ko lool, waaye dëkk bii xam na ko lool, waaye manis naa wax ne réew mépp xam nañ ko ci lii nga xam ne moom la fas yéene waxtaane, muy xamle diine. yaakaar naa loolu sax moo tax ñu wax sëriñ Mamor Mbàkke Xam Sa Diine. kon boroom xam-xam bu mag la boo xam ne bokk na ci ñiy yaatal xam-xam di ko jàng ak di ko jàngale, rawat na di ko yaatal ci jumtukaay yu yees yi nga xam ne moo dëppoo ak jamono, waaye bokk na ci ñi nga xam ne itam ñooy yaatal xam-xam di ko jëlee ci làkku arab di ko yóbbu ci yeneen làkk yu mel ne làkku wolof. bokk na ci itam ñiy yaatal xam-xam ci di ko tasaare di ci bind ay téere, moo xam di ko way la moo xam di ko wesar la. kon yitteem yëpp ak yëngoom ci jàng ak jàngale jëm ak tasaare xam-xam. kon moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi insha allah. kon noo ngi wax bokk yëpp rek ñu maase teewlu te taataan ñu jox sëriñ bi kàddu gi mu dugg ci waxtu wi. sëriñ Mamour, asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala khayri khadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. gannaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëf la Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nu nekk di Cheikh Ramadan al Mubarak, di weeru ngëneel, weeru xéewal, weeru barke. nooy ñaan su boom li weeru làmboo cay ngëneel ci barakaat, làmboo ko ci yërmande yàlla ak njéggal ak mucc ci sawar yàlla su moom boole ñu jël ci yooyu yëpp. tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Muntaxa mi fi sëñ Tuubaa suñu borom bàyyi ko suñu kanam mu yàgg fi lool te wér
ba lim naalal Sëñ Tuubaa lépp am yéene liggéeyal ko lépp sotti ko lépp ci loxoom te mu jiite na ko lu yàgg te naa ko moom di ko ñaan dem Sëñ Tuubaa gépp ndokkeel daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu mag bi nga xam ne liggéey bu yàgg mooy dundal bi di dundal weeru koor wi ci barab bii di ko dundal ci xam-xam ci jotaay yu mel nii ñu ñaan suñu borom mu gën a nangu liggéey loolu leen rek kàttanal dëgëral ba li ci yéen lépp ñaagal ko te doon lu Sëñ Tuubaa gërëm kon ni nga ko waxee rek tomb bi ñuy bëgg a waxtaane tomb la bu yitteel bu am solo lool dañu bari sàggane ko te xëy na ñàkk a xam la mu làmboo cee ngeen di fi ñëw te mooy di sàggane ko ñoo xam faru nañ lool ci farata ñoo xam farata doy law waaye naafile yi moom dañ ko woy fa lool te la am solo la ci biir te mooy naafile yi ñu sunnaal ci julli naafila baat bi ci luxa mooy aziyaada mooy ndollal baat naafila ndollal lay teg ndollal day fekk dara nekk ndollal day fekk dara nekk kon farata yi la ca dolli ko waat te du farata loolu ñu tuddee naafila bu dee ci istilaax nag muy ci sariya mooy gépp julli gudul farata julli naafila te mooy julli bi dolli ko ci yàlla farata moom na jël farata yi ca dolli ko waat te du farata du waajib maa njëkk warugar ndax sunna boo gis rek naafila la sunna boo gis naafila la waaye du caagin naafila bu ne sunna la kullu sunnatin naafila wa laysa kullu naafilatin sunna sunna itam baat bi li muy tekk mooy aw yoon as sunnatu mooy aw yoon waaye bi dee muy ci islam nag am na ñetti xeeti sunna yoon am na lu ñu tudde sunnatun jibiliya am lu ñu tudde sunnatun ixtisaasiya am lu ñu tudde sunnatun tashriiya sunnatun jibiliya mooy sunna su mooñaale mooy nit ki lu ñuy tubaab def habitude da nga gis koo xam ne wàllu col gannaaw boobu rek la bëgg foofu fekk mu lay sol loolu habitude am la gis koo xam ne saxal kawar la bëgg fu mu toll day saxal kawar loolu habitude am la ak yu demee noonu ki nga xam nag yónni saa sallam nag habitude am roy ko te digle wuñ ko tere wuñ ko su fekkee na nga bëgg daal jëfi aadaam nga di ko ca roy lam naam sol nga di ko sol na muy doxe nga di ko doxe loola ngir bëgg koo ko bëgg loolu kenn du la ko tere kenn du la ko ndigaluñ la fay terewuñ la ko itam mooy sunnatun jibiliya sunnatun ixtisaasiya mooy sunna mooy lañ ko jagleel nga moom képp moo ko sañ kenn sañ ko caaroy yooyu yu bari la waaye mën na jaay tudd benn rek mooy denc la bu ñeenti soxna moom sañ na ko waaye nag du luñ koy roy dañoo tere ko roy ca yooya bu dee sunnatun tashri'iyya nag mooy bi tax jotaay bi jóg mooy sunna bu ñu yoonal mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa def te digle ko te soññee ca loolu la ñu tuddee sunnatun muakkada da koy def digle ko soññee ca mooy sunna bu feddali ko wala ba mooy loo xam ne bu fekkee lu mu daa def rek la ñu di ko gis waaye digle ko ba dee sunna la bu dee loo xam ne itam nit dafa ci kanam mu ne cell wax ca dara dañ ko jàpp sunna da jàpp ku def lu dul noona da koy dindi comme ni ñu wax ne kon sunna noonu la seetlu ko bi ñu ci waxtaan tey nag mooy bu dee ci julli nag yéen ci sunnal wér na ne ñoom na ci rawee wax na ku ñu wax Rabi'atul Malik al-Asami yi moo ko nettali radiyallahu anhu wax ne
dadaa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis nag maam xibaar bu dox suñu diggante maanaam waxtaanu werante ni ko mën a waxee. Rabi'a ne leen kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ataytuhu bi wudu'ihi wa xaajatihi fa qaala li sal fa qultu as'aluka murafaqata fil janna qaal aw ghayra dhalik qultu huwa dhak qaala fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. nee na dama daa fanaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sama def ko la war defal lépp indil ko la muy jàpp mu jàpp ko defal ko la mu soxla lépp ma defal ko ba mu àgg mu ne ma laajal loo bëgg mooy ko li ma bëgg rek mooy ànd ak yow aljanna mu ne wala leneen ma ne ko lool rek mu ne kon nag ma dimbale ci sa bopp ci bari ay sujjóot mooy bari looy julli bari looy julli dafa waxe jublu ci farata yi waaye naafila yi moo tax ñuy wax. naafila moom nag am ahamiya boobu solo mooy dafa am solo lool ci diine solo si mu am nag ahadis yu bari root na yu koy firndeel. yeneen bi saa mi ngi leeral ne di wane solo su naafila mu ne inna awwala ma yuhaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaamati min amalihi salaatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasir fa in intaqasa min faridatihi shay'an qaala ar-rabb tabaaraka wa ta'aala unzuru hal li abdi min tatawwu'in fa yukammilu biha man taqasa min al-farida summa yakunu saa'iru amalihi ala dhaalika. dafa wax ne bés penc li ñuy njëkk a seet ci jëfi jàmm li ñuy njëkk a seet mooy julleem julli la ñuy njëkk a nemmi ko ne suñu seetee nemmi ko julli nag mu baax wér mel na war a mel kon su boobaa texee na am na nga ñaay waaye suñu seetee julli baaxul nag su boobaa perte na sooy na ndax bu ñu seetee julli baax dañoo wax ne leen jël ci seet kon lépp baax na suñ seetee julli baax ñu ne kon leen jëw seen dara baaxul mu ne itam saa boo xam ne jaam bi ëllëg am na lu manqué ci farataam suñu doon dañoo xam ne nañ xool sama jaam bi ndax am na ay naafila yu mu coowar yu mën a mot li farataam bi suñ seetee fekk mu bari ay naafila lool moom luy jël jànge ko yàqu-yàqu yi ak wàññi ko yee ca farte ba ma sëkk moo tax kon mu doon da am solo ëllëg mooy mottali dafay jàng dafay defar li wàññi ko woon ci farata yi di jagal la jegutoon ci farata yi waaye itam dafay sol ni ko seytaane naafil dafay sol ni ko seytaane si nga xam ne wax rek dafay soxlaal ngir bëgg a dox diggante ba ay farataam seytaan saa buy nemmi ko jàmm fekk muy góorgóorlu takkoo ak yedul farata tey daal di xam xel na gannaaw kat li du farata dafal loo ne kon mën doon diggante ba farata kon dafay naaguloo seytaane moom naafila kon ci noonu lañ ko sharia li mën a yoonal ko solos naafila daa wax ne wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil hattaa uhibbahu fa idaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aadani la u'iidannahu. nee na sama jaam du dañ di ma jaamoo ci ay naafila di ma jaam ba dina mujj bëgg ko man yàlla day wéy dama jaam ci naafila ba mu mujj bëgg ko man yàlla su ma ko bëggee nag may mujj doon noppam yi muy déggee doon bëtam yi muy gisee doon loxam bi muy jàppe doon tànk bi muy doxe saa bu ma laajee ma jox ko saa bu sàkkoo musul ci man ma musul kon day wane ne kon naafila kon
lu am solo la kon luy marale di nga ne jàppee soo daal ba lépp mujj di yàlla te loolu waxu ci faral di naafila la ko wax julli naafila yi nag lu bari teyaaba la lu ñu teyaabal ki nga xam ne moo koy def waaye deful mbugal ki ko bàyyi nag may nekkul force ndax bokkul ci yàlla farataal waaye ki ko bàyyi nag sànk na ci boppam yiw wu màgg ak yool boo xam ne bu rëy rëy la naafila dafa séddi ko ay xaaj dafa séddi ko ñaari xaaj bu njëkk lu ñu tuddee ar rawaatib ay rawaatib mooy naafila yi jokkaloo farata yi ñu di ko tuddee ay rawaatib sunnaam nag ci malikiya ñaari xaaj la muy sunnay rawaatib yoo xam ne mu akkada la maanaam yu fàttali ko la nga xam ne lii moom fukk ak ñaar la waaye yi gën a am yu gën a yaay nag ci buntu sunna rawaatib mu akkada yooyu nga xam ne seen lim ñaar fukk la ak ñeent nga xam ne la gën a bariam amul ab dayo ab lim waaye ngeen jaay néew na mooy ñaar rakka nga tam la ñaar rakka ba fi yemul fenn loolu dañ ko faram fàcce insha Allah ba mu gën a leer ba njëkk mooy sunnay rawaatib yu fedd li ko yi mooy ñaar rakkay fajar moo ci njëkk di ko tuddee ca Malikiya raaxiba maanaam lu ñu xemeem ci diine bokk na ñuy fedd li ko itam naafila lu jiitu tisbaar ak gannaaw tisbaar ak naafila lu jiitu takkusaan waaye gannaaw gis ci naafila ak naafila gannaaw timis ak naafila gannaaw gee bi laa taxdiid mooy amul ab dayo waaye ngeen ja la ca gën a taam nag mooy fukki rakk ak ñaar ak witar kon dana doy rek ci amal sopp ga ngi def li ñu sopp mooy ñaar rakka waaye la gën a yéene mooy gannaaw julli gën a gudd lu timis ñeent rakka maanaam ñeent rakka lu jiitu tisbaar ak ñeent rakka gannaaw tisbaar nga xam ne tisbaar juróom-ñeent rakka dañ koy seq muy ñeent yi ko jiitu ak bokk julli nag ñeent yi ca doxal ak ñeent jiitu takkusaan gannaaw takkusaan dañoo teel ko ci naafila ba keroog jant so bu njëli di soo nag ñu yëraat gën a mooy juróom benn rakka ñaar ba ñeent ba juróom benn ñëw na ci Minahul Jalil ci wax na saraab Muxtasar Xalil la man la ko leer wax ne li gën a mat ci li dot mooy ñeent jiitu takkusaan ak ñeent gannaaw jiitu tisbaar la bëgg wax ak ñeent gannaaw tisbaar ak ñeent jiitu takkusaan ak ñeent juróom benn gannaaw timis Minahul Jalil bu saraab Xalil la leeral na ko loolu ñëw ni fiqhul Maliki ba tey ak tegtal mi lii may bëgg a wax mooy julli yu dul farata dafa seetli ko ñetti xaaj am na naflun muakkad maanaam naafila bu ñu feddali am itam raxiba mooy lu ñu xemeem am itam sunnatun muakkada kon ñett la bu dee bi ma njëkkatul mooy naflun muakkada nawaafil muakkada naafila barab mooy tudd naa ko léegi naa ko mooy ba ci njëkk mooy lu jiitu tisbaar waxoon naa ñeent rakka lañ ciy julli ak gannaaw tisbaar mooy itam ñeent njëkk takkusaan mooy itam ñeent gannaaw timis juróom benn gannaaw gee bi laa taxdiid waaye la gën a yaay rek andi saa sa moom la gën a miin mooy fukki rakka ak ñaar ak witar dañ dolli ca li ñu toona ci naafile mbàkk day yi di ñëw muy julli yoor yoor ngeen jaa xam ne ngeen jaa néewoo mooy ñaari rakka ngeen jaa bare mooy juróom-ñetti rakka juróom-ñett mooy leen du ko weesu ba ko juróom-ñaar mooy ak taraweex mooy naafile yi ñu def ci
weeru koor yi du sunna waaye ci naafila nawaafil ak day la bokk. bokk juróom-ñett mooy tahiyatul masjid mooy nuyoo jàkk sunna la mooy saa bu duggee ci jàkk rek ay waxtu dagan naafila bala ngaa toog nga julli ñaar rakaat ñoo ko jàkk ji sunna la moom sunna mbàkk dala. bokk juróom-ñett mooy ak tahajjud mooy naafila guddi ci yi nga xam ne lu am solo lool te la gën mooy mu doon sulusul axir mooy ñetteelu xaaju guddi mujj bi. la gën itam te mooy li rot mooy mu doon fukki rakka boo ci booliwul saxaa maanaam yoo xam ne booliwul ci saxaa bi tax waaye ngeen jaar bayam nag moom amutul dayo kon loolu mooy ngeen jaar waaye ngeen jaar bayam amutul dayo kon mooy nappul màkk bu dee rakk yi ba nag mooy salaatu fajri xaasa julli fajar mooy ñaar rakkaay yi jiitu bala nga julli suba. xaaj ñaareel bi mooy naaf yi nga xam ne nekkul rawaatib mooy yu baree la witar ca la bokk ak julli yoor bu ci ne dañ ñëw ci faram-fàcc ci leeral. ñaar rakkaay fajar nag raxiba la raxiba dañoo xam ne dañoo darajaam mooy raxib mooy féete na kaw lu ñu sopp tàggal ci sunna waaye te ñu bari ñu ko boole ci sunna nu muakkada nga xam ne jaadu na ci jullit bi mu sàmmanteeg moom te bañ ko bàyyi ngir lim sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne huma ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha salaas nee na ñaari rakkay fajar moo ma gënal àddina li ci biiram kon la fi tegtal kon am solo bu am solo muslim moo ko solo. bu dee ci Buxaari yi ak Muslim itam jëri soxna Aïcha radiyallahu anha mu ne lam yakun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda mu'ahadatan min rak'atayn qabla subh ne ni ngeen saa musuma gis wala xameefut ci naafile yi bu gën a tar nu mu ko ci ni mu ko lóoranteeg julli fajar maanaam ni mu fonk julli fajar ne xamuñ genn naafile bu gën a tar maanaam bu mu fonk nu gën a tar noonu mooy ñaar ak ay jiitu suba te mooy fajar te mooy wëtu tegtal mooy lu mu fonkoon la lool kon. amaa bu dee lu aju nag ci waxtu wañ ko julli ba ñu julli ñaar rakkaay yi may doon gannaaw moo suba ñoo bokk waxtu may gannaaw noddu fajar mooy waxtu yi nga xam ne ci lañ yoonal ñu jox ci julli suba waxtu waaye lañ ba tey lañ yoonal julli fajar. bu léegi ñu tudd asuna nu màkkada nag ba ci njëkk mooy witar mboolem naafile yépp moo ci gën a fedd mboolem naafile sunna yi witar benn rakka boobu beru mooy bi ci gën a fedd lépp su noonu da ko dafa yoonal witar mu def ko ci diggante julli gee ba fenku fajar diggante boobu mooy waxtoo witar nekk nañu yoonal ci xeet wi ci diggante boobu yi comme ni ñëw ci xadis alayhi salaatu wa salaam wax ne inna allaha amaddakum bi salaatin hiya xayrun lakum min humri naam ma bayna salaatil ishaa'i ila tuluu'il fajr neen suñu boon defal na leen xéewal jox leen ngëneel lu màgg loo xam ne moo gën am ak jur gu dul jeex def ko ci yoon yàlla tamooy julli benn rakka bu ñu julli gannaaw julli gee ba ci julli fajar muy witar nee na moo gën nga am àddina li ci biiram def ko ci yoonu yàlla julli guddi ngëneelam lu màgg màggal julli guddi may bàyyi bi nit ñi nelaw nga julli lu màgg lool ngëneel la fa yàlla waaye nag witar nag mooy ba gën a feddli ko rakkaay lu mu bari witar moo ci gën a feddli ko rod na ci luy xemem loo witar ak luy xuppe sàggane ko ay nusuus yu bari ay yax yu bari yoo xam ne dafay xemem wone luy xemem loo witar ak di xuppe ci sàggane ko bokk na ci sens wax ne al witru xàqun rawahu Abu Dawud
imaam Ahmad itam rahimahullah dafa ne man képp ku bàyyi witar te tayu ko nit la ko bon koo xam ne bu seeree sax wari sut nangu seeram man tarakal witra amdan fa huwa rajulun suu laa yambaqi an tuqbala lahu shahada kon day wane kon doole ju ma am fekkoon da ngaa julli guddi gi yëpp ba mu jeex maanaam dañoo julli gee rek nga tàmbalee naafila ba guddi gi jeex te bàyyi witar te tay ko nee na ko ku ñu xañ la mën a amul dara ci yow ci benn sikk sàkk mooy yiwu bari faat na ko donte nag julleem googee am na ci aw yiw waaye nag xañ na boppam ne yiw woo xam ne moo gën a màgg loola su fekkente nag dafa bàyyi julli guddi dafa may julliwut guddi waaye daa beru witar képp lu julli ci guddi gi ba tey am na yiwu rëy waaye ba tey yiwu bari it faat na ko kon yi ba nga boole yépp julli guddi waaye boole ci itam witar boo dee def tawaasun nag mooy màndaxe tollool seen diggante ñoom ñaar ban moo ci gën loolu dañ koy delloo ci yàlla ko xam waaye daal jaadu na ci ki nga xam ne witar da ko faat moo xam moo ko tey moo xam da ko faat ci nelaw dafa biddante mbaa yu mel mbaa da ko fàtte mu fay ko li feek fajar di fenk mën na ko fay sax gannaaw fenk ko fajar bokk na li ñuy fay gannaaw fenk ko fajar laata muy julli fajar kon li am rek mooy ab jullit wërta bàyyi witar ma ne suta imaginer nit ki xam dafa taxaw guddi gépp ba noppi nag wàññi ceeg julleem witar maanaam bañ ko def te xam nga ne lul witar nga ne la ca nekk ak la ca toxtal lépp ci loo xam suñu borom da ko def ci ab yool boo xam ne nit ki mën na ko ca jale jël ni ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam bi thalathin bi siyaami thalathati ayamin fi kulli shahr wa rakaatay duha wa an awtara xabla an anaama neen sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam dafa ma dénk ñetti mbir mooy dafa ma dénkoon may julli may woor weer wu nekk ñetti fan maanaam weer wu teru mu ñetti fan dénk ma it ma saxal julli yor ñaar raka yor digal ma it may julli wetar bis bu ne bala maa nelaw lépp dafay tegtale kon ak feddli koom ba ko ñaareel ci sunna yu feddli ko yi mooy sujjóotu tilaawa mooy sujjóot yi nekk ci jàng alxuraan nga xam ne boo ca àggee da ngaa war a sujjóot mu nekk sunnatun ma akkada seeni lim fukk la ak benn fukki sujjóot ak benn moo ne ci alxuraan ba ci njëkk moo ma nekk ci mujj suratul Araf ba ci mujj nag moo nekk ci suratu Fussilat fu ko yow boo ca àgg rek danga ko def sujjóot boobu sunnatul muakkada la fuqahaa ul maliki yépp daje nañ ci sibuk imaam di julli farata di jàng aaya ba am sujjóot te tay ko loolu dañ ko sib maanaam maliki dañ ko sib lu tax mooy maa xam ne julli maa xam julli yàlla maa xam julli biral la laal ndax le mooy day jumloo maamum yi da ngay jaxasee maamum yi julli ba yaa ngi jekki-jekki rot sujjóot da ngay jaxasee maamum yi rawatina ñi nga xam ne xëy na fañ toog gisuñu la dañu dégg julli gi rek ci kàddu gi loolu mën nga leen jaxase moo tax ñëpp maa seen ci sib imaam di jiite julli farata moo xam goog yàlla la wala goog biral la mu ci jàng aaya boo xam dafa am sujjóot kon boobu mooy ñaareel ci sunna yu fetli ko yi ba ko ñetteel mooy salaatul iidayni julli kori ak tabaski lu ñu xam la xiitu kori dafay tegtali rek mën a feet gu suñ boom jagleel jullit ñi gannaaw jaamu gu màgg gum digle muy jaamu koor gi nu nekk mu jox nag gannaaw bu ñu ko joxee ba mu àgg mu jox nag feet goo xam ne dañu koy feetoo ngir wane ne
tegtalu jeexu jaamu yàlla googu mu xam ne jaamu yàlla gu am solo mu jaamu yàlla koor muy julli goo xam ne sunna la su dëgër maa ngi du jar taxaw lu yàgg na ñu bari xam nañ ko muy doon ñaar rakkaay yoo xam ne mbooloo mépp dañ koy ànd ak imam di ko defe ci ak ndaan dafay fay sib nañ di ko dugal ci jumaa du lu ngant da ko waral wala yuutal ko barab boo xam ne dañ ko koy jagleel defe ko imam jiite ko nit ñi mu nekk ñaar rakkaay yoo xam ne dafay ànd ak ay takbiraat ci biir julli gi ak biti julli gi takbiraat yooyu bu julli gi bu ñu koy njàlbeen gi tam ñaar kàbba lay doon teg ca Fatiha ko saar ñaareel ba juróomi kàbba gannaaw kàbba bi nga jógee ak nag takbiraat yoo xam ne ci biir day am itam ñaari xutba yoo xam ne dafa am ay takbiraat ci biir xutba yi itam dañ ci lu mooy waar nit ñi ak fàttali leen surtout lu jëm ci solos jaamu yàlla gi nu génne ak la ca war nag ci lu ñu war a sàmmonte ak lu aju ci bis ba bu dee tabaski noonu la ñoo bokk amul ak wuute moo de sunnatun mu akkada la soo xam ne dañu wax ne day war ci góor ñi man a képp koo xam ne ajjuma farata la ci yow julli ka it sunna la ci yow ña ajjuma war nag mooy góor di asgor te dëkk ci dëkk bi ñam warut dañ ko sopp ci ñoom ña ajjuma warut dañ ko sopp ci ñoom muy jigéen ak xale ak jaam ca ba jaam dem dañu wax ne jigéen ñi nga xam ne dañu am ngànt sax nañ génn toog beru ndax déglu xutba yaag lañ ci waxtaan ndax lu soxal ñëpp li doon waaye maa la sax da ngay gis ne ñaari jigéen ñoom ñaari fonk ñu yooyu ñoom ca kër ga la ñu ne ca togg yaag yëf yi fan waaye lu am solo la di teew jotaay mel noonu ba ca topp mooy salaatul kusuuf mooy moom dafa nekk sunnatu aynin mu akkada maanaam kenn ku nekk dafa beru doon sunna ci yow nekk itam sunna su feddliku ci képp ku ñu digal julli rek sunna su fedd ko ci yow salaatul kusuuf mooy jullig muurug jant lu dafa mel bariwut nag lu muy am loolu muy bu jant bu muuru weer wu muuru moo gën a bari lu muy am mooy wala fi naan jàpp ak weer nga weer wi jàpp nañ ko ak weer kenn du ko jàpp day muuru jant yi kenn du ko jàpp day muuru jant bi su muuroo nag dañuy sunnaal julli gu ca yun saaslam digle waaye ne wañ bokk ci war a bari mooy bari ca tudd yàlla lool bari ca istixfaar mooy jéggalu yàlla bari ca ay takbiraat mooy allahu akbar bari itam ay sarax ak sàkku ci jagandi yàlla subhanahu wa taala ci kem kat na ci ay xurubaat yu man ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fa iza raytum thalika fad'u wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu ne saa ba ngeen ci seen jant bi muur na rek na ngeen daldi farlu ci ñaan yàlla ak bari ay allahu akbar ak julli ak di sarxe kon lépp luñ ca tàmbu la lan mooy salaatul kusuuf jullig muurug jant ñaari rakka lay doon waaye julli gu yàgg lay doon nag rakka bu nekk day am ñaari taxawaay ak ñaari njàng ak ñaari rukkoo ak ñaari sujjóot ci rakka bu nekk melokaanam nañ ko defee mooy bu njëkk mooy takbiratul ihram na nga njëkk kàbbaru xarmal def isti'aasa ak basmala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha teg ci suratul baqara mbaalu tolloog moom xam nga suratul baqara daanaka juróom yéesib la suratul baqara mbaalu tolloog moom ruko bu yàgg boo xam dana jàng ni jàng suratul baqara mbaa jàng lu ko jage siggi taxaw jàngat fatiha jàng suratu Ali Imran mbaalu toll ni moom ruko bu yàgg bu toll jàng Ali Imran mbaalu ko jage
siggiwaat xam nga ne rukkoo nga ñaar rukkoo siggi dooru sujjóoti sujjóot ye mooy itam sujjóot bu yàgg lay doon waaye diggante ñaar sujjóot yi moom mën naa doon comme diggante ñaari sujjóot yi xam ci julli yi rek mën naa bañu yàgg sujjóotaat jug taxaw soo nga jàng suuratu Nisaa gannaaw Faatiha rukkoo bu yàgg jàng Nisaa mbaa lu ko jage sigi taxaw jàng Faatiha ak suuratu Maa'ida mbaa lu ko jage cim njàng rukkoo bu yàggee noona waaye nag mooy yées rukkoo yu njëkk ya maanaam njàng yu mujj yow mooy yées ba ko jiitu door sujjóotaat ñaari sujjóot yàgg tàyyi salmal loolu mooy salaatul kusuuf noonu lañ ko defee kon julli gu yàgg lay doon jullik mbooloo lay doon it imaam day génn ak mbooloo mi dañu wax ni itam na ndaw ña génn jigéen ña génn waaye na doon jigéen ñu màggat ña taamuñ ci jigéen ñi la waaye jigéen ñu màggat ña nañ génn imaam jiit leen ko ni ñu ko war a jullee moom dañ ci ñëw ci kanam. ba ko juróomeel mooy salaatul istisqa mooy jullik baaw mooy dañoo toll ci nawet mu taxa taw ba gàncax gi tàmbalee foo yooyu nit ñi soxla ndox ñu julli goo xam ne jullik ñaan yàlla la ngir ab taw ñëw mooy doon sunnatun muakkada la ci sunna yu feetli ko la bokk ci saa bu ko laajee mooy bu nit ñi aajowoo taw ngir bekkoor wala ragal ci gàncax gi mbay yu demee noonu su boobaa nag imaam mën naa tànn bis bu ko soob fixé ko ngir ñu julli ko ca waaye su tànnee bis nag dañ ko daa tàmbalee waajal nag tàmbali ko waajal ci woor bisee ko jiitu tàmbali ko waajal ci saraxe waajal ko ci tuub góor ñi génn jigéen ñi génn ndaw ñi génn jigéen ñu màggat ñi génn suñ dajaloo nag imaam jiit leen ñaari rakka du am noddu du am liqaam day jàng ci rakka bu njëkk bi gannaaw takbiratul ihram faatiha ak suratul a'la mbaa lu ko mbaa beneen bu demee ne moom ñaari bi faatiha ak suratul ghashiya mbaa saar bu demee ne moom da koy biral it njàngum biral lay doon gannaaw julli gi nag dana def xutba xam dafay làmboo ay waare ak i gindee ak laaj ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala ci wàccuk ndox sopp nañ nag bu noppee mu benn kaalaam kaala gi mu làmbaayu da koy wëlbati cat li féete woon nii féeti ne cat li féete waaye du ko yëkkati nag day jàpp ne xëcc ñu daje su ko defee imaam da koy dem maamum yépp yi dem def noonu ku ne fa nga toog day def da ngay benn sa kaala su fekkee amoo kaala nga sol mbaxana nga sol nga wëlbati ko féetoon kanam féete gannaaw féetoon gannaaw féete kanam kon mooy du sunnatul muakkada la ba ko juróom-benneel ci sunna muakkada yi mooy wàññi julli ci tukki booy tukki nga wàññi say julli farata yi doon ñeent rakka sunnatul muakkada la loolu na kii tukki lañ ko jagleel ron na ci loolu ay tegtal ci alquran ak ci sunna ak ci ijma axon sun ba dafa ne saa darabtum fil ardi falaysa alaykum junaahun an taqsuru min as-salati su ngeen nekk saa bu ngeen sóoboo ci aw yoon ci kaw suuf si di tukki amuleen bàkkaar ci ngeen wàññi seeni julli muy julli farata yi nga xam ne ñeenti rakkaa la nga wàññi ko di ko def ñaar waaye timis dee su ko wàññi fajar dee suba dee su ko wàññi kon julli ñeenti rakkaa la ñu wàññi muy tisbaar tàkkusaan ak gee bu dee ci sunna it tegtalam mooy li yonent saaslam waxoon ne dañu wax ne li sax ne yonent saaslam dadaa wàññi ay julleem ci ay tukkeem yépp
moo xam bu xajee la moo xam bu defee umra la moo xam bu xarajee ci yoon yàlla la. Abdullah ibn Umar nee na saxibtu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa kaana la yazidu fi safari ala rak'atayn fi safari ala rak'atayn wa Abu Bakrin wa Umar wa Usman kazalik neen ànd na ma yéen saas lu bare waaye mosuma gis mu julli ci ab tukki lu ëpp ñaari rak'a neen Seydina Abu Bakar noonu Seydina Umar noonu Seydina Usman noonu kon li teg kon mooy lu saxle ci sunna ci ne kon julli wàññi say julli ci boo tukkee waaye dafa may charte nag mooy day fekk tukki bi ngay tukki ak mooy yàlla tax koo jóg mën a farataal tax a jóg ñaareel bu mooy diggante fi ngay jógee ba fa nga ñën na mat juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar 70 kilomètres dem bi rek wax ñu dem ak dikk dem bi rek day mat loolu ba ko ñaareel mooy faaw da ngay génn dëkk ba bal ngaa tàmbali mu ba lu ñu askani dëkk ba rek cay toll lépp da nga koy génn sobaana fu la julli jote mën ngaa tàmbale wàññi sàtt ba it mooy dëkk ba nga wàcc di fa wàññi amoo yéene sax fa lu man ñeenti fan yu mat sëkk su fekkee nar nga fa lu man ñeenti fan doo sañ a wàññi waaye su fekkente nag daa am looy lijjanti rek loo xam ne mën naa mu lijjanti ko tey mën naa lu lijjanti suba ngay wàññi bis ba ne ñu lu wax suba mën nga faa am nangam weer di wàññi ndax mooy bis bu set nga jàpp du suba nga ñibbi waaye su fekkee na am nga ñeenti fan yu la wóor nag nga xam ne ma wóor na la am nga ñeenti fan moom da ngay matal dëkk boo am kër it fa nga dëkk doo fa wàññi foo am soxna doo fa wàññi dëkk boo am soxna doo fa wàññi kon yu yëpp yu mat a xam la kon sàtto yi day dajak nga door saña wàññi julli fa nga doon tàmbali wàññi boo fa agsee fa nga tàmbali waata matale waaw bi nga génnee sab dëkk fi nga tàmbali wàññi boo fa agsee fa nga tàmbali matale julli yi nga faat ci tukki maanaam fi nga sañ a wàññi nga faat fee julli doon da nga ñibbisi di ko fay da nga koy wàññi da nga di ko sañ a wàññi faat fee julli dem ba ñibbisi soo koy fay da ngay koy fay ci wàññi waaye da ngaa faat ay julli yi fi nga dëkk ne ci tukki di ko fay da nga koy matal kon julli na nga ko faate boo ko fay dara du ca manqué na nga ko faate woon na nga ko fayee bu dee ca wàññi la woon nga wàññi su dee ci matal la woon nga matal juróom-ñaar bi ci sunan mu akkada yi mooy julli ragal salaatul xaw fi sunnatu mu akkada la julli ragal nag ci day mel ne gannaaw xare amatut du jar ñu ci yàggal ñu ci taxaw ndax xare ko daa tax a jóg mooy bu mesande xare ci yoon yàlla ba waxtu julli jot duñu sañ a faat waxtu su ma def déggal yoon saa su ne ko na nga xaaj mbooloo mi benn xaaj bi jàmmaal ak noon ya beneen xaaj bi dem bari fee imam jiite leen su fekkee jullik ñeenti rakaa la day jiite xaaj bu njëkk bi ñaari rakaa ba jóg taxaw ci ñetteel bu taxaw ci ñetteel bi nag ñoom ñu jóg kenn ku ne mottali sa ñaar rakaa yàlla dese imam kon ne taxaw suñ noppee dem jàmmal mbooloo ña fa def suñ ñëwut kaaba ci gannaaw imam jiite leen ñaar rakaa yu mujjëm moom bu sëlmalee kenn ku nekk jóg mottali sa ñaar yam la rawe soo julli wàññi kuréel bu nekk bu jiite leen benn rakaa foofu la fa mat a daana def benn cax mooy su fekkee ne julli ragal nit imam day jiite mbooloo mi jiite ne ñaar kuréel bu njëkk bi ñaar rakaa bañ jóg di mottali seen ñaar yaleen rawe ñaar yaleen dese ñu yëg ne noon yi daw nañu foofu julli gi day daal soppi ko mooy imam jiit na kuréel bu njëkk seen ñaar rakka ba taxaw di xaar ñoom kenn ku nekk di matul sa ñaar yàlla dese noonu ya daw foofa kenn amul droit sosaat dara ñoom ña doon motli ku ca sosaat dara sa julli yàqu kam fekkoon rukon bu mu siggi kam fekkoon sujjóot bu mu siggi kam fekkoon jàng faati saay booru rukon bu mu rukon na ko ne taxaw foofa kuréel ba ca des ñëw kaabat ci gannaaw imam
imaam jiit leen seen ñaar rakka yu mujjëm moom su dee kenn ko nag bu imaam demee ba dab la fa nga toll nag nga àndeek moom foofa kim fekkoon rukkoo ci rakka bu njëkk rakkab ñetteelam na bàyyi ba imaam rukkoo ci rakka ba siggi mu door siggi ci siggi imaam kam fekkoon sujjóot na bàyyi ba imaam sujjóot si bay siggi mu siggi ci siggam waaye ku ca defaat dara sa julli da yàqu loolu aw cax la wuñu dugal ci biir rek ngir julli dafa nekk lu compliqué te naqari xam waaye doon lu ma tax xam itam nag ba ko juróom-ñetteel ci sunan mu ak day mooy salaatul jamaa mooy julli mbooloo sunnatun ma akkada la sunna lu su fet li ko lool ci jullik farata ak ci julli sunna yi dafa fet li ko bu dee ci ñaar rakkay it ndari witar rek kon sunnatun ma akkada la ci jullik mbooloo goog farata sunnatun ma akkada ci jullik mbooloo goog sunna lu mel ne it ak yama weesoon mu jullik baaw ak jullik muurug jant ak yépp jullik mbooloo gu sunna la ca na nga xam ne julli ci jàkka bokk na ci xurubaat yi gën a màgg la ca nekk ci ay yool it amul ci genn julli ci bari maanaam julli mbooloo la ca nekk ci ab yool amul ci geneen julli gu dul mbooloo kiy julli ci jàkka kiy jullee ci jàkka malaaka yi dañ koy jéggalul yàlla li fee ma nga toog di xaar julli mooy dangaa ñëw julli jot nga toog di xaar julli li fee yaa ngi toog di xaar julli malaaka yi dañ lay jéggalul yàlla ak gannaaw bu julli nga jeexit la nga fay toogaa lépp malaaka yi dañ lay jéggalul yàlla kon am na ngëneel booy dox di fa jëm jéego ya ngay séqi di jëm ci jàkka ja dañu lay bindal ay tiyaaba ci jéego bu nekk moo xam dem gala moo xam dëpp gala booy dem ñu dee bindal tiyaaba ci jéego yi soo dëppee di ñibbi ñu dee bindal tiyaaba ci jéego yi ñibbi yi te itam dañuy ful yool ba mu ëppee julli kenn lu bari dañu xam ñaar fukki dara ak juróom-ñaar ëpp na ko julli kenn moo tax sopp ne sax fekk na nga julli yow dong ngir ñàkkam ñoo boole soo gisaatee mbooloo sañ nga caa royaat julliwaat gu jëkk nga jàppi ko naafila loolu muy gannaaw timis gannaaw julli timis moom deesu ko baamu ak gannaaw witar soo xasee julli gee soo xasee witar gee li fekk dafa witar mën nga ko baam waaye soo xasee def witar na sañutoo ko baam waaye yu dul yoon rek soo jullee yow kenn soo gisee mbooloo sañ nga caa baam waat ngir dab nga neelal mbooloo ma teyit yàlla dafay seere ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka yi sunu ma dañ di seereel ngëm yàlla ñi dundal jàkka yi ci dafa teew ak dafa jullee sunu ma dañ di seereel ak ngëm yàlla ak lu dul lool ci ay yool ak i ngëneel yoo xam ne kenn du ko sàggane wala mooy koy woyofal ku dul ku ñu xañ rek kañ nag ngay julli naafila da ci am yu ñu tënk ci ay waxtu naafila yoo xam dafa am ay waxtu yu ñu ko jagleel di ko ca julli bokk na ca jullig ñaari iid yi dañ ko sàkkal waxtu mi ngi tàmbalee ci fenku jant bi ba yëkkatiku lu tolloog ab xeej wala ñaari xeej wala nga ne meetar wala ñaari meetar ngeen jaay néew ñu di ko nattale ci fukki minute ak juróom bu jant bi fenkee ba am fukki minute ak juróom ngeen jaay néew taqriban mbaa lu ko gën a bari waxtu wi nag day woote ci xasabal makaan maanaam barab bañ koy jullee waxtoom mi nag mi ngi am ci zawalu shams mooy jant bi jàngat bi ko bu yor yu jotee bu jant bi yëkkati ko waxtoom jot na su jant bi xasee jàngat mooy digg bëccëg nag weesu na desutu ko julli kon diggante boobu ci la waxtoom nekk bu dee yoor waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu jant fekkee ba yëkkatiku bu baax ba naaj dañoo bàyyi taamu nga bàyyi ba naaj bi tàng soo natt ci heure yi man nga ne ba 9 heures wala 10 heures yaa na naaj bi dana tàng wér na ne Zayd ibn Arqam dafa gis mbooloo mu doon julli yoroo ci njëlbéenu
bëccëg bi maanaam ci mu teel lool la jant bi door fenk rek mooy leen amma alimu anna nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam qaal salaatul awwaabiina xiina tarmadul fisol xanaa xam li ñu saa waxoon na ne bala nga julli yor da ngay bàyyee ba mu naaj bi tàng jër ba mu naaj jant bi yëkkati ko lool alfisal mooy giléem yu ndaw kon dañoo yoonal ci jullit bi mu julli ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn wala juróom ñett ci waxtu yor yor julli gu am solo la nag te ñu baree bari sàggane ko ñi ëpp ci nit ñi dañ ko sàggane te man lu ama am solo julli yor yor ñu baax ñëpp dañ ko def waaye lu mu ci doon danga ko def par ñaar rakk ci li ñuy sëlmal ngëneelam màgg na lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne dafa wax ne julli yoor yoor sëlmal bu nekk sadaqa la maanaam ab sarax la waaye itam nag mu wérit ne dañu wax ne bu fekkente ne nit ki da ko fonk di ko julli bis penc dafay taxaw bokk ci ñi lay layool moom yor yor day wax ne suñu borom kat kii daf ma fonkoon ci àdduna kon nag tin ma ci moom fonkal ma ko teeral ko te tabal ko aljanna soo ko sàgganee moom sama borom kii kat dama sàggane woon kon nag sàggane ko fii kon ëpp naa sàggane bu dee ci jox ko ñeenti rakkaa nag sunu ba wax na ci xadisun xudsi yi ne ibna aadama irkaan li arbaa rakaatin min awali nahar ak fi ka axirahu xadisun xudsi sunu ba dafa ne yow doomu aadama jullil ma ñeenti rakkaa del julli ngir ma ñeenti rakkaa ci njëlbeenu bëccëg bi ma aar la musal la ci lépp lu kii ca mujjug bëccëg ba ndox sa digganteeg lépp luy lor kon foofu ñeent rakka la suñu doon tudd ci xadis boobu sax na nit ummu haani yàlla na ko yàlla gërëm dafa gis yonent bi saa sallam muy julli yor yor nee na mu taxaw julli juróom-ñetti rakka juróom-ñetti rakka yi ci leen sukkandiku ne kon mees na ko julli bu juróom-ñetti rakka waaye mooy li nga xam ne deesu ko weesu nag moom neen yu saas ne ko wa daaka duhan ne ko loolu yor yor la bi mu ko laajee mu ne ko loolu mooy julli yor yor bu dee salaatul kusuuf waxtoom mi ngi tàmbalee ci tàmbalik muuru gi rek maanaam xusuuf ak kusuuf bokkut bu ne kusuuf mooy muurug jant su ne xusuuf mooy muurug weer moo tax ak julleen ci sunan mu akkada yi la bokk mooy jant fekk dafa ko tàmbali muur rek fa mu tàmbalee foofu la waxtu julleem tàmbalee ba kere muy muriku leeraloon naa julli kusuuf ni ñu ko defee bu dee xusuuf nag mooy fekkee weer wi moom muuru saa su na fa ndeen julli par ñaar rek moom du doon julli gu ñu daj mbooloo di julli waaye kenn da ngay beru ci sa kër di julli par ñaar amatul lim nag da ngay julli par ñaar rek saa boo sëlmalee julliwaat ba kero muy muriku kon waxtu mi ngi tàmbalee ci bu weer wi muuroo ba kero weer wi di muriku julli ga julli biral lay doon itam nag la julli biral ga mooy li muy julli guddi kon da ngay kon ni di ko julli ba kero weer wi muriku par ñaar julli guddul farata rek par ñaar la nam ñëwee ci am na téere bu ko indi misbaaxu saali defe naa wa kullu sunnatin wa naflin fa'lami mir rak'atayni sallimi nee na gépp jullig naafila gu mën a doon guddul farata rek ci par ñaar lañ koy sëlmal kon waxtu kusuuf mi ngi tàmbalee ci waxtu julli kusuuf mi ngi tàmbalee ci bu jant bi muuroo rek di ko ne ba kero muuru ga di dañ moo xam nag leer ga lépp dafa dem wala benn xaaj ba rek moo dem bu ko defee kon day mel ni kon ñaari julli yooyu amul waxtu muhaddad waxtu yu fisi ci ne waxtu yi lay tàmbali comme ni julli it amee waxtu bu ñu xam
julli gën a am koy kon nekkul waxtu muhaddad waaye dañ ko takk ca rek jëmmi mbir ma saa ba xewee rek waxtam ca lay jot mooy xuduusul kusuuf awil xusuuf. lay tegtal nag ak yoonalam mooy jant bi dafa mas a muuru ci bis bi ci la Ibrahima doom yi saa su faatoo doomi saa su nji tudde Ibrahim bis bi mu faatoo ba jant bi dafa muuru nit ñépp nag maase naan xam naa li mu faatoo tax jant bi muuru saa su daal di wax ne inna samsa wal xamara laa yankasifaan li mawti ahadin wala li xayaate fa isaari raytum fa salloo wadonlaa nee na jant ak weer duñ muuru ngir faatu kenn wala dundu kenn lu sunu Boroom di def la saa bi ngeen ko gisee na ngeen julli te ñaan yàlla. ci leeral nag seen diirub julli ñoom ñaar salaa sama wax na ne fa isaa ra'aytumuha fad'ullaha wa sallu hiina yanjaliya neen saa bi ngeen ko gisee rek mu muur muy jant wala weer wi na ngeen ñaan yàlla tey julle ba keroog muy muri ko kon julli ga mën naa yàgg lool. kon ci xadis ba lay leer na kon julli kusuuf ak xusuuf mën naa nekk julli gu yàgg lool waaye nag du aay li feek nag nekkul di doyadal farata mooy saa boo ci nekkee ba farata jot nag da nga koy dagg dem ci farata yi bu fekkee mur weer la dem na ba fajar fenk da nga koy bàyyi nag waajal julli suba ndax julli suba mooy farata julli gi nekkul farata. su fekkee kusuuf la da nga caa nekk ba tisbaar jot nag da ngay bàyyi nag loolu te julli sax ndax tisbaar mooy farata wala takkusaan ku wute dox sa dégg ndek farata. sibuñ ko nag maanaam sibuñ julli ko bu dee muru jant sib maanaam comme niñ sibee julli gannaaw takkusaan naafila bu dee muru jant sibuñ ko ca bu jant muru simuñ nga julli naafila kusuuf gi gannaaw takkusaan day fekk mooy mu fekkee jant ba tey muri koo gut niñ ko tere ci yenn naafile kon terewuñ bu dee fekkee dafay salaatul kusuuf. bu dee melokaan salaatul kusuuf ci Maliki ya leeral naa ko ñaar rakka lay doon comme naafile yi mooy bu dee julli weer maanaam mburu weer laa bëgg a wax par ñaar rakka lay doon rek comme naafile yi nga xam ne rek naka jekk ci biiral sopp nañ di ko baamu nag bekkaro muri weer ko wala mu soox ba kay weer yi di muriku wala mu soox wala boog fajar jot. Imaam Maalik wax na ne wala yujma'u fii xusuufil xamar maanaam julli weer kenn du ca def julli mbooloo wa yusalluna rak'atayni ka saa'iri nawaafili dañ ko julli par ñaar rakka comme yeneen naafile yëpp rek. Sayxu Xaliil wax na ne dafa wax ne rak'atan li xusuufi xamarin kan nawaafili noonu la ko Sayxu Xaliil waxee nee na par ñaar rakka lay doon ci muurug weer comme yeneen naafile yi rek. bu dee salaatul istiqa mooy jullig mbaaw waxtoom mooy saa boo xamee ne bekkoor am na rek nit ñi soxla ndox ñaan yàlla nit ñi masuñoo jàmbat yoon saasa masuñu ko jàmbat yoon saasa boo taw bi dafa taggatéem bi ñu jàmbat ko yoon saasa mu daal digle ne nañ ko tegal ab minbar ñu indi minbar bi tegal ko ci jàkka ji mu daal di fekk dafa fixé bis joxe bis wax nit ñi ne bis sàngam na ñëpp ñëw ci jàkka ja ba ñëwee mu ñëw daal di ci waxtu mu wax waa moo ñëw daal di jekki ci kaw minbar bi moom sallallahu alayhi wasallam kàbbar sant yàlla wax ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahimi maliki yawmi ddin laa ilaha illa allah yafalu ma yurid allahuma anta allahu la ilaha illa anta alganiyu wa nahnu alfuqara anzil alayna alghaytha waj'al ma anzalta lana quwwatan wa balaghan ila xiin daal di yëkkati ñaar loxoom ca kaw nee na ba ñu gis ay poqutaanam mu daal di wëlbati kaalaam gim lambaayoon daal di jubluwaat nit ñi daal di wàcc nag julli ñaar rakka jiite ko nit ñi
nee na bi mu defee noonu rek ba mu àggalee rek nee ñu gis asamaan si daa tàmbalee dënn tàmbalee meex daa tàmbalee taw yi seen nit ñi nag di daw di dem ci seeni kër nee na mu ree ba dégg yi di feeñ mu ne ashhadu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anni abdullahi wa rasuluhu maa ngi seere ne yàlla daal mooy ki man lépp waaye maa ngi seere ne man mii kat jàmm yàlla tey ndawam kon ci lañ sukkandikoo ci ne kon dañ ko war a julli goo xam dafay am ab xutba julli mbooloo lay doon ci jàkk ji lay doon waxtu yor yor comme julli ga it bu ñu lee ba noppi day am xutba ak wëlbatikaal bu dee kay fayee salaatul istixaar indal malikiya mooy ba ci njëkk mooy ñu génn waxtu yor yor mbooloo mu génn waxtu yor yor ba ko ñaale mooy bu ñuy génn nañ doxe seeni tànk ndax julli baaw dafa laaj toroxlu ndax da nga ñaan dañ caa soxla toroxlu nga dox sa tànk ngir toroxlu ba ko ñettee mooy ñaari xutba su fekkee dafa jiital xutba yi ci julli gi sopp nañ bu jullee ba nag mu baamuwaat ko kon la gën mooy mu doon gannaaw julli gi ba ko ñeentee mooy ibdaalu takbiir fii xutbatayil iidi bil istixfaar kama taqaddam mooy bu dee xam nga bu dee xutba ma it dafay am ay takbiiraat bu dee ci mbaaw na takbiiraat da nga koy remplacer ay istixfaar maanaam fa nga waroon kàbbari ay istixfaar nga fi mooy astaghfirullah ba ko juróom moom mooy taxwilu rida mooy wëlbati kaala gi nga kaala woo ba ko juróom benn mooy woor ñetti fan laata bisub julli bis bi julli mbaaw gi ba ko juróom ñaari mooy sarax fuqaraaw yi ca kem la jàppandi rek imaam dafa war digal nit ñi itam woor ak saraxe ak tuub bu dee nag li ñuy jàng ci julli yooyu lañ ca war a jàng Sëñ Tuubaa indi ci lu bari daana fi ne ñu bari xamuñ ne julli naafile yi bu ci ne Sëñ Tuubaa am na jàngaleen lañ ca war a jàng ci naafile yi te ñu bari duñ ko xam ba ci naafile yi jiitu tisbaar ak yaa cay topp ak yi takkusaan ak yépp bu ci ne Sëñ Tuubaa dig leen lañu war a jàng ca rakkaa ya bu dee ñeent rakka yi jiitu tisbaar nga xam ne rakka bu njëkk bi gannaaw faatiha ayatul kursi yi lañ ci jàng gannaaw faatiha ayatul kursi yi rakkaam ñaareel bi gannaaw faatiha amana rasul bi ansul ilayhi min rabbihi ba ca jeexu saar wa alal xawmil kafirin nga sëlmal muy ñaar nga jógaat jàng faatiha ak shahidallahu annahu moom nga ci jàng ba ca alxakimu rakka ba ci topp di ñeenteel ba di ñaareel ci yi nga nekk xul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawa ba ca muslimoon ja nga sëlmal muy ñeent rakka nga julli tisbaar soo nopp ci tisbaar nag ñeent ya ci sës rakka ba ci njëkk gannaaw faatiha saari'u ila maxfiratin min rabbikum ba ca muhsiniina ja rakkaam ñaareel ba gannaaw faatiha yastabshiruuna bi minallaahi wa fadlin ba ca ajrun wa taqwa ajrun azim muy ñaar nga sëlmal yéen ñaar yi ci topp rakka ba ci njëkk gannaaw faatiha inna rabbakum laahu llazii xalaqa samaawaati wal arda ba ca minal muhsiniina ja ba ca topp bu ñeenteel ba di bu mujj ba gannaaw faatiha waskur rabbaka fii nafsika tadarruan wa xiifa ba ca minal xaafiliina muy ñeent yi topp ci tisbaar su dee gannaaw ñeent yi jiitu takkusaan rakkaay bi njëkk gannaaw faatiha nga jàng laxat jaakum ba ci jeexu saar wa ba ko ñaareel gannaaw faatiha xul ud'u llaaha aw ud'u rahmaan ayyammaa tad'uu ba ca jeexu saar wa kabbirhu takbiira bu dee ñetteel ba gannaaw faatiha suratul kaafiruun ñeenteel ba gannaaw faatiha suratul ixlaas muy ñeent yi jiitu tisbaar ñeent yi ci topp ñeent yi jiitu takkusaan loolu la ci Sëñ Tuubaa digle bu dee gannaaw timis ñaar yi ngay jiital nga jàng ci njëkk faatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba ci topp faatiha ak suratul ixlaas ñu xul wallaahu ahad
ñaar yi ciy sës rakka bi nga jàng ca faatiha ayatul kursi yi inna ansalnaahu juróom benn lixlaas fàllaxi naasi rakka bu nekk ci ñaar yay topp ci ñaar yu njëkk yi nee na ñaar yu njëkk bi kaafiroon bu ci topp lixlaas ñaar yi ci topp nag bu ci ne gannaaw faatiha ayatul kursi yi suuratul xadri mooy inna ansalnaahu fi laylatil xadri ak lixlaas juróom benn yoon ak fàllaxi naasi ci rakka bu nekk bu dee ñaar rakkay fajar ñaari alam yi rakka bu njëkk bi faatiha ak alam nashrah laka sadrak rakkaam ñaare bi faatiha ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil moo ñaari alam yi si dama ne ko leen di saxal di ko jullee fajar sunu ma daana musal ci sa pexe noonu ñaari alam yi alam nashrah ak alam tara nga di ko jullee fajar bu dee ñaar rakka yor rakka bu njëkk bi faatiha ak fukki ayatul kursi yi rakka ñaar bi faatiha ak fukki lixlaas suñu maa neen ku ko saxal da nga am ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala te ngërëmal yàlla mooy li gën a màgg ci la jàmm di sàkku julli yor bokk yi nañ ko bàyyiwaat xel julli la gu ama am solo te li ëpp ci nit ñi na duñu ko def waaw mat naa fonk ñaar rakka rek la soo neexee nag ëpp romb ko waaye ñaar rakkaay daal moom nga góorgóorlu ci rek rakka bu gën a fàtte ak fukki ayatul kursi bee nga naa fàtte fukki lixlaas sin waa ku ko saxal rek mën nga am ngërëmal yàlla ca loola bu dee naafile yi ngay def moom ngay julli gannaaw gee nag rakka bu ne ab robo saa boo dalee bàqara ba naasi nga tàmbaliwaat diir sa giirub dund xam nga fii moom li ñu xam ne mooy di ko def ci weeru koor waaye ñu baax ñoom dañ ko saxal ñoom seen giirub dund nga bis su set nga julli fi rakka bu ne ab robo ñaari kisi ba nisib nga naafilaa ko doo tëje safaak witar xam nga safon nag moom ñëpp xam nañ ne rakka bi ñu gën a faatee surtout ala lañ ci jàng sa bismi rabbikal ala bu ñaari bi xul yaayul kaafiruuna bu dee witar lixlaas fàllaxi naas lu ci ne benn yoon loolu lu ñëpp xam la moom lañ ko jullee waaye soo ko jullee woon yeneen saarit teewu ko baax waaye yooyu lañ ci gën a taamu su fekkee ku mokkul alxuraan nag man ne naafila lu ko sob rek waaye daal boo ma ne daal fu bis bu seen moom lu mu gàtt nga naafila fukki rakka ci guddi gi ndax julli guddi dafa bari ngëneel lool fa yàlla subhanahu wa taala ngëneelam bari na lool te am njariñ lool ci bàmmeel nag xam nga wax naa léegi xadis bi saa wax ne saa bu jaam bi suñu seetee ay fatam manqué dañ su ma defoon nañ xool ndax am nay naafila yu ñu coobare woon ngir ñu mën koo jange li manqué ci farata yi su fekkee am na ko nag boobaa am na sens jël ko jànge ko su fekkee amutoon benn naafila nag boobaa nag wilaayatu billaahi taala kon nag moo tax naafila kon des ko sàggan kon lu mata fonk la te bokk na ci itam ci charti ki jël wirdul maaxuuz bu Sëriñ Tuubaa bokk ci sart ya bi sol nga jàng lum gàtt ñaari si ba ni sa cig julli nga danga koy naafila bi su set su fekkee mënoo ko mokk la alxuraan nga jàng ko ci durus te bu naa guddee nga def naafila fukki rakkaa yoo xam ne moom da nga jàng la nga ca mokkal rek donte ay saar yu gàtt nga ci jàng nga def ko kon su ko defee kon day mel ni loolu mooy li ñu waajaloon ci tom boobu muy an nawaafilu masnuuna min as-salawaat ndax li nga xam dañ ko sunnaal ci julli yi mu doon yu am solo ndax dundal sunu seen saas dafa bokk ci li ab jullit war a fànnoo ndax ëllëg bokk na ci liy tax muy ràmm ab jullit mooy fonk sunnaam te neew na ku sàggan sama sunna ëllëg doo ma gis saa su ma wax nag ne képp sàggan sama sunna ëllëg doo ma gis te yii ma tudd yépp ci ay julli ci ay sunnaam la bokk yoo xam ne yii da ko doon def di ko digle di ko soññee moo tax mu nekk mu akkada ndax loolu mooy sunna ma mooy loo xam ne da ko daan def ba noppi di ko soññ di ko digloo di ko soññee yi nga xam ne da ko daan def rek te soññewu ci nag sunna la waaye nekk àggul ci mu akkada mooy bu mu daan def te diglu ko te di ca soññaa te yépp na ci yooyu la bokk kon nañ ko fonkaat baax a baax te bàyyi ko xel yàlla na su moon defal dégg ak topp defal ndimbal ak tawfiq xiir nu ci ak njub te saxal nu ci te def nu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mamor Mbakke, noo ngi sant bu baax a baax ci bind bu am solo bi nga xam ne moom nga nu andil tey. muy bind boo xam ne dafa jëm ci julli yi nga xam ne du farata te mooy an nawaafil. nga indi ci lu am solo te yaatu lool loo xam ne yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo teewlu woon ñoo toogoon di teewlu, du ma wax sax di teewlu waxtaan wi waaye dama naan di teewlu njàngale mi, yaakaar naa jël nañ ci ay bind yu am solo. ndax fàttaliwaat nga bu baax mboolem xeeti sunna yi nga xam ne dafa aju ci julli naafila yépp, ci ni mu séddalikoo nga indee ko noonu ci naafila yi nga xam ne an nawaafilul muakkad rek lañ leen di tuddee, te mooy naafila yu feddaliku yi, ak naafila yi nga xam ne ar raxiba lañ leen di tuddee, ak naafila yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee az sunan muakkad. bu ci nekk itam dikk nga ci wax melokaan wi nga xam ne moom lañ koy defee ak waxtoom ba yegg si sax ci li nga xam ne moom lañ ciy jàng. teqale nga itam yi nga xam ne moom la ñu tuddee ar rawatib, te mooy yi nga xam ne mooy ànd ak julli farata yi. indi yi nga xam ne mooy muakkada yi, tàmbalee ko ci witar, lim yi nga xam ne ñoo ci bokk yépp ba agsi ci salaatul jamaa. kon muy bind bu am solo boo xam ne bu ay ci wàllu naafila yi la, bind bu matale boo xam ne itam dikk nga ci mboolem li nga xam ne moo dikk ci téere fiq yi rawat na ci masab Malik, teqantal nga ko teqal ko am solo, muy njàngale mu am solo. kon mooy loo xam ne rek li ci des mooy ñi ko doon bàyyi xel di diglu ñu xam ne solo su waxtaan wi mooy rek ñu gën a fonk yi nga xam ne ñooy sunna yi. lu ëpp ci nit ñi nag boo nee nangam sunna la du farata, def ko du force rek, foofu la seenu doyadal yëfee di tàmbale. ginnaaw du farata ci ñoom daal daanaka dañ koy xaw a cof. te fii Sëñ Mamor daanele léegi ci fonk sunna ni mu amee solo ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne daanaka ku ko fonkut bu ëllëgee yowmal xiyaam doo ko gis. loolu war naa tax jullit bi xam ne ni mu fonke ay farataam noonu la war a fonke ay sunnaam, ndax mooy tax mu wane ne teg na tànkam ci njàngal bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te naafile yi nga xam ne moom la Sëñ Mamor doon waxtaane fonk ko day màndargaal ni jullit bi fonk na ay farataam. ndax koo gis mu fonk naafile yi di ko def na mu waree rek xamal ne kooku moom ay farataam jëlale na ko. mooy ku fonkut ay farataam du mën a fonk naafile yi. kon fonk naafile yi di ko def bokk na ci liy wane ne jullit bi fonk na ay farataam itam ma ngi koy defee kem kàttanam nam mare. am na ci ñoo xam ne nag dañoo jàpp ne naafile yi moom daanaka ñu mel ne Sëñ Mamor doo nga ko war a def. mooy ñu baax ñi nga xam ne daal dañoo baax a baax lool sellal, wala sax mag ñu baax ñi, wala sëriñ si, wala jàngalekat yi, wala imaam yi, ñooñu daal ñoo yeeyoo di naafila bala ñoo julli tisbaar ak takkusaan ak yooyu. nga xam ne am na ci ñoo xam ne ñu mel ne man ca dëgg-dëgg naafila yi ñuy def mu jiitu waxtu yi yooyu moom boolewuñ ci seen bopp. li ñuy tuddee ar rawaatib, njëkk tisbaar, ginnaaw takkusaan, am na ci ñoo xam ne yooyu boolewuñ ci seen bopp. jàpp nañu loolu moom ñu yegg ñi daal wala ñu bëgg a yegg ñoo koy def. te loolu sunna la soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. naafile yi tane ci ñoom daal mooy naafile yi ñuy naafile ci kanam mbooloo yi, yooyu moom mën nañ ko def, lu mel ne julli xiid yeeg baaw naan yi ci aju. waaye xeeti naafile yi Sëñ Mamor wax ci lu mel ne at-tahajjud ak naafile yi nga xam ne mooy rawaati bi, yooyu ñu bari dañoo jàpp ne daa am ñu ko war a def, am ñu ko war a def. waaye ñi ngeen gis ñu di ko def ñooyu mooy ñi nga xam ne ñoo farlu fonk seen diine, waaye naafile yi moom sàmmanteeg moom ñëpp la war. te ku ne xam na ne ab jullit daa war a fonk feccali ay waxtoom ci lu baax. su ngeen demee ci Masaalikul Jinaan ni ko sëriñ bi jàngale ci solo su waxtu ni mu amee solo, nga xam ne ak dund ci la ko suñu borom takk ci ay saa, ci ay simili, ci ay waxtu, ci ay fan, ci ay semaine ba ci ay weer, noonu la ko suñu borom tënkee. te ku ne xam na ne li yàlla farataal ci ab jullit tuuti la ci biir waxtu yi nga xam ne moom la ko yàlla may muy dund. kon jullit bi war naa fexe ba li des ci ay waxtoom nga xam ne soo jullee suba ba keroog ngay julli tisbaar, loolu waxtu yu bare dox na ci diggante bi yoo xam ne jullit bi diggaluñ ko ci jenn farata ci wàllu julli. kon waxtu yooyu war nay fexe ba di ko feccali ci ay nawaafil. soo demee ci Masaalik sëriñ bi mi ngi wax ci am solo ko waxtu bay lim yi nga xam ne warees na ko mën a
feccilee waxtu yooyee loolu moo fa indi bunt yooyu nga gis njëlbeen gi jàng alxuraan ak ci xalaat ak ci naafila ak ci koor ak yooyu ko fa indi loolu nag lii sëñ Maam moo doon wax ci loolu lay dugg ci mot li waxtu yi nga xam ne mooy waxtu firaax yi waaye itam fonk naafila te boo koy def itam nga di ko def ci anam gi nga xam ne mooy anam gu mat fii ne am na ñoo xam ne buñ jugoon fii di julli farata dañ koy julli gu jaadu gu jaar yoon waaye buñ noppee bay naafila yow li ngay laaj mooy ndax naafila gi ak farata yi ñoo bokk te naafila ak farata ñoo bokk aw melo li ñu wuute mooy ab àtte la ñu wuute lii ab àtteem day farata lii ab àtteem di sunna waaye nga julli taxaw julli farata julli ko ci rukoo yi mat sëkk ak taxawaay yu mat sëkk ak sujjóot yu mat sëkk boo noppee bay naafila da ngay mel ne ganaar guy cof maanaam rukoo yi du mat sujjóot yi du mat loolu ñu bare bari ñun dañ koy gis te naafila gi ak farata yi seen melokaan benn la seen àtte yi taxawaay ak seen àtte yi rukoo la ñu wuute mooy jëmmi àtte julli gi ci boppam la ñu wuute àtte yi ñoo bokkut tey ñu baree bari noonu lañ koy jullee kon li ëpp solo ci waxtaan wi rek ni ko sëñ Mamadou waxee mënuñu see jaaraat ndax du aw waxtaan waaye am njàngale la ab bind la boo xam ne doon na ko joxe ci wàllu naafila yi li ci ëpp solo mooy fonk naafila yi te di ko jëfandikoo ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mamadou waxee te ku ne xam na ne borom barab bii nga xam ne moom lañu teew muy Seexul Xadim bokk na ci li mu ràññeekoo mooy fépp fu mu dem la muy njëkk def mooy taxaw julli ñaar rakk ba ci ñaar rakkaam yu siiw yooyee nga xam ne moom la julli ca bureau ba ca Ndar ba ñu koy màggal mu bokk ci li nga xam ne taarix dootu ko fàtte sax ñaar rakkay naafila la kon jàpp naa ne jullit ñëpp war a fonk naafila waaye ki aju ci moom rawatina mboolem julleem yu siiw yi ngeen di dégg julli yu ci baree bari ñi naan sëriñ bi julli woon na fii ba foofu mujj doon jàkka ba mujj doon sax jumaa julli yu ci bari julli naafila la kon nañ ko gën a fonkaat te xam ne naafila yi ñooy mottali farata yi mooy tax itam jullit bi fonk diineem mooy tax itam mu nekk jullit bu farlu ci diineem waaye sax yem ci naafila yem ci farata yi kooku day mel ne jullit bi daa gàttañu diggam ak boromam ndax day mel ne day def li nga xam ne mëntu ñàkk ci moom day def li nga xam ne mëntu ñàkk ci moom te loolu ak gàttañu la te sëñ Maamor wax na léegi ne naafila yi bokk na ci yi nga xam ne moom la jullit bi di jegeloo boromam kon ñu ngi sant bu baax xam naa dañuy tàbbal rek yenn ay laaj yu ayu ci waxtaan wi jébbal ko sëriñ bi ci laaj yi nga xam ne moo fi jotaru laaj bi ci njëkk sëñ bi day am koy laaj lu aju ci wàllum waxtaane mu ne naafile yi nga xam ne moom la ñuy def moo xam naafile bëccëg yi la moo xam naafile guddi yi la am na ci yoo xam ne am na waxtu waaye am na ci yoo xam ne amul waxtu bu dee farata yi moom inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquutan mu ne nag ki nga xam ne julli farata da koo war te julleegu ko ndax kooko sañ naa naafila waa ki nga xam dafa am ay bor yu julli dafa am naafila yu ñu koy tere doon duñ ko tere yëpp nag waa am nu ñu koy tere maanaam ki am bor yu julli farata yi mu fayeegut kooku dañ ko tere taraaweex mooy naafila yi ñuy naafila guddi lu dul safaa witar dañ ko koy tere ndax dañoo xam ne lam nara naafila na ko fayee ay julli farataam ndax yee nekkul farata ci moom waaye yi ñu koy may rek mooy witar ak mel ni jullig muurug jant jullig muurug weer ak yu demee noonu lu du yooyu nag dañ ko koy tere ndax dañuy wax ne farata ba xasee taxaw xam nga maa ngi wax léegi ne kiy julli xusuuf na ca nekk li fekk farata jotut waaye saa bu farata jote nag da koy bàyyi dem fari ndax farata ja mooy li ñu ko digal donte jant muri koo gudd wala muri koo gudd waaye farata xasa taxaw day bàyyi julli yooyu nag te taxaw julli ndax farata mooy li ñu ko gaal nga xam ne obligatoire la sunna nag lu ñuy coobarewu la lu ñuy coobarewa nekkul lu ñu forcé jullit bi kon nag lañ la forcé nag moo gën a yaay xam bu dee ci bori leblante nii rek ci wàllu aada xam nga suñu dafaa gis naa fi muy bind di wax ne tere naa képp ko jox am bor muy indi hadiya la mu na joxe dina ko fay jay borom ba noppi kon lu ma doon rek kon gise kon bor fay ko farata la
hadiya nag lu ñu maanaam lu baax la rek maanaam lu ñu sopp la. lii it bari noonu de mooy julli farata yi lu ñu la gàll la force la bu dee naafile yi nag moom lu ñu coobareew la kenn du bàyyi na lowaat nag di ko jënd lu ñu coobareew kon nañu xam ne kon tarawih yi doon nga xam ne yenn naafile moom ki nga yor boru julli dañ ko tere nam naar naafila na ko fay julli ba noppi nag bu demee ba ay borom jeex nag lu muy naafila mu doog ko naafila. sëñ Mamour kon tontu boobu leer na ci ki doon laaj ba xam ki amee bari julli sañ naa naafila defe naa li sëñ Mamour tontu leer na nañi mooy li jaadu ci moom daal mooy mu dem def farata yi nga xam ne moo war ci moom doo ko seet nag naafila yi muy def. kii itam day laaj ne ndax koo xam ne tarawih yi nga xam ne moom la ñuy def ci weeru koor muy naafila yi ñuy def ci weeru koor koo xam ne julliwu ko ndax su wooree koor ga dana wér. waaw xam nga koor day weeru barkeel woo xam ne lépp lu ci jaam bi jëf dañ koy ful moo tax ñu bëgg saabu koor jotee nit ki yokk lu mu daa def ci lu baax su daa sarxe na ko yokk su daa julli na ko yokk su daa lu mu daa def ci lu baax na ko yokk tarawih yi dañ ko ca def ngir yokk ay jëf yu baax mooy julli naafila yi waaye jotuuta koor gi dara jotuñ dara kon naafila yi ñu ci def mooy dañ ko def ngir bëgg a yokk suñuy jëf gannaaw koor luñ jëf ñu ful ko ndax boo julee ñaar rakka ci dudul koor bokkut ak boo ko julee ci biir koor soo julee ñaar rakka ci baraxlu lañ la ca fay soo ko julee ci koor ca tiyaaba ji yëpp loo jëf dañ koy ful moo tax nag su koor ñëwee nag ñu dolli suñuy julli jël fi rakka ñaar dugal ko ci biir ngir bëgg yokk suñu ngir yokk koy tiyaaba waaye nag moo koor gi jotuñ dara bu fekkoon koor gi lépp naafiloo ci benn yoon teewul koor gi mu wér na comment lu ñu yokkee suñuy jëf la ndax liñ ne saa bu koor ñëwee yokkal say jëf ñu yokk ci loolu ngir bëgg a dolli ko tiyaaba ndax weeru bonus la weeru dolli ko la weeru ngëneel loo xam ne loo ci dañ ko fi kon ngëneel loolaat la ñu dab moo tax ñu def yëpp muy sarxe di ca sarxe di joxe suukari koor ak di naafila ak yëpp lu ñu yokk suñu jëf ngir dolli ko tiyaaba waaye moo koor gi jotuñ dara kon ki naafila wut teewut boo waree koor gi dana wér incha allah. jërëjëf sëriñ Mamour tontu boobu leer na kon naafila gi jotewut ak koor gi dara ci farata ak sunna mooy jëmmi koor gi moom mooy farata waaye ñàkk naafila du ko tee baax waaye nag ni ko sëñ Mamour waxee mooy naafila gi dañ koo xeemem lool te sopp ko ci weeru koor ndax yiw yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a màng ci weeru tedd wi. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi ni ma ko waxee léegi rek mooy matale na lool te am solo njàngale mu matale la bind la itam boo xam ne defe naa ni dana mokk ci ñi nga xam ne ñoo fi teewoon li ci des rek mooy jéem koo jëfee te su yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp ñu lay sant bu baax di ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi di gën koo barkeel di la sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma kon mbokk yi fi teewoon noo ngi leen di wax ne suba ak jàmm insha allahu taala nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor li ñuy waxtaane fii mooy lu jëm ci xaswatu badrul kubra mooy jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo taxawal lislaam ba lislaam yegg si fii suba insha allahu taala danañ ci ànd ak sëriñ Murtada Silla mu fas yéene jàngat xaswatu badr génn ci bind yi nga xam ne moom lañ ci mën a jànge ak waare yi nga xam ne moo ci mën a am incha allah mu soobee yàlla kon ñoo ngi sant bu baax mboolem média bi nga xam ne ñoo fi teewoon doon jottali waxtaan wi ba mu mën a yegg fu ne ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.